وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد سفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد سفي وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى donc auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokku taalibe yi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey de dañ ma bëgg a defloo ay seede ki sang bu baax bi nga xam ne mooy sëñ Saliou Touré muy li jafe lool damay dellu rek ci la maam Cheikh Ibra Fall waxoon ban ko laajee lan la xam ki sëñ Tuubaa mu ne leen si ndax de bu tagee ci guy xamul la ma ca gis la mu ca gis wala li ko wër li ko des lépp du ko ump kon kàddu googu rek lay dellu siwaat di wax ne sëñ Saliou Touré di jëmm joo xam ne des koy xam maa ngi ciy waxtaan ak Sidi tey suba ma naan ko bu ñu bëggee ay seede yu wér a wér yoo xam ne dañ koy seede ki sëñ Saliou Touré at mii ba ñuy waajal safar lu jiitu gàmmu gi tegle nañu lu mat fukki fan ak juróom bés bu nekk ci biir kër sëñ bi kenn ñëw waxtaani sëñ bi waxtaan yooyu yëpp buñ ko compilé woon dinañu xam yenn melo ki sëñ bi parce que kenn ku wax da ngay jëlee cay waxam loo xam ne yow mosoo koo xam si sëñ bi te mosoo jóge ci kër gi kon sëñ bi géej la kenn mënu koo matal ñun nag dañoo bokkoon ci magi taalibe yi ko toppoon sëñ Saawalu Gajaga nekk suñu jëwriñ mu jàngal ñu lool ak taalibe ndaxte ba ñuy ñëw di jokk suñu bopp ci sëñ bi xamuñu woon lan mooy ak taalibe yàgg naa ko wax ci ay jotaay ne sëñ bi man mosuma koo xam mosuma dugg itam dugg jàkkay murit mën naa wax ne yàlla moo ñu boole benn bés laa jóge sama kër am ku ma tasanteel mu ne la kaay ñu dem jàkkay murit loolu nga daan gént nga wax ko sëñ bi man ba may génn sama kër ku ma waxoon ne balay timma sa jot ma nekk taalibe sëñ Tuubaa ma weddi ko kon sama njëbbal ci sëñ bi noonu la demee ba ma jébbaloo itam ba ca guddi gi la ma defar damay jële fi ma nekkoon muy àddina yóbbu ma ci liy baaxal sama tey ak sama ëllëg kon keroog ba ma jébbaloo alingeer bi nit ñi xamoon kooku dee na bi ñu gis léegi moo fi nekk di dund kon dama nekkoon ci àddina am li ñu tuddee ay attache terrestre yooyu keroog lu ko sëñ Saliou dagg ci guddi gi ma nekk ab taalibe comme yeneen taalibe yi bala may tàmbali nag maanaam wax ci sëñ bi damay njëkk a jiital ay nuyoo yoo xam ne dañ koy jëmale ci sëriñ Bamba Touré bi nga xam ne moo fi sëñ Saliou Touré fii si jamono di nuyu itam ay raqam di leen sant di leen gërëm li doon sént ci ñoom di ko ci yaakaar yàquñu ci dara lan mooy ak taalibe jàng jàngale tabax jàkka
te yaakaar na la loolu kenn jiituwu leen ci yoon wi ndaxte yoon wi loolu la baaxoo wuti tool jàng jàngale tabax jàkka kon yal na sama borom bi gën leen fee yàggal gën leen a kàttanal yokk seen wér gu yaram ak seen wërsëg ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko liggéeyal maanaam ci yoon wi fii sunu borom bi yombal leen ko. li ma bëgg a waxtaane nag si sëñ Saliou Touré parce que xaw ma ci loo xam ne ñi ci des xamuñu ko wante benn jàngat rek lay def jàngat bi mooy kan moo indi sëñ Saliou Touré Thiès ñëpp xam ne ne njabootu sëñ Touba ju sell googu ñoo dajaloo ne dañuy bëgg a jël jëmm joo xam ne dañ ko yóbbu Thiès pour mu yóbbu nit ñi ci yàlla kon mission sëñ Saliou Touré fii Thiès yóbbu nit ñi ci yàlla la wante dafa am ay mission yoo xam ne diisaay boo xam ne buñ koy dénk nit dañ ko koy taaralal bi mooy lan dañ koo boole ne ko mooy imaamu jàkka mu li Thiès boole ko ni julli it moom moo ko fi jiite la ca tege itam ñu wax ko ne moom mooy ilimaanu Thiès ba noppi représentant des mourides yooyu yëpp dañ doon taaral mission bi rek wante mission bi dis na diisaay goo xam ne kenn mënu ko xiyaas ndaxte néew na ki yoon wi ñu ne diw dañ ko yóbbu diw pour mu yëgale nit ñi ci yàlla yàgg na ko wax ne yegg ci yàlla de du aw yoon wala ab dëkk boo xam ne dangay dox ak say tànk pour yegg fa yegg ci yàlla maanaam laleen la dafay indi pour mu yeggale nit ñi ci yàlla te jamono jooju itam Thiès dafa am lu mu bindoo ñëpp a xam ne Thiès maanaam ni koy nit ñi di faral di waxee dëkk noonu la jullit yi bari nañ fi lool ay nitu yàlla itam amoon na Thiès wante li ñu miinul woon mooy tasawuf bu dëggu te tegu ci yoon ñu xam ne sëñ Saliou Touré buñ ko fi indee ci noonu rek maanaam nit ñi dañ koy daw parce que itam jëmm ji moo tax parce que la yàlla def ci jëmm ji moo tax parce que dafa am xëyba mooy li ñuy tuddee un caractère tranchant te doomu aadama bu amee maanaam caractère tranchant dëgg dootu ci masla ci dëgg lay wax dëgg lay dox fu mu toll dëgg moo ko fa bàyyi kon il fallait que ñu taaral mission bi dénk ko ay cër lii di imam lii di représentant lii de maanaam jiite jàkka ji ak julli it wante yëpp couverture la woon wante sa mission principale moo doon nit ñi yeggale nit ñi ca yàlla te yeggale nit ca yàlla wax gi yàgg nañ koo dégg wante lu jafe la pour nga mën a yeggale nit ki ci yàlla nit ki d'abord da lay nangul boo gisee yoonu murit ñuy jébbalu boo ko comparé ak yeneen yoon yi nga xam ne ñoo am ci àddina ñi dañu joxe wirde ñii di ñaanal
wante sëñ Tuubaa ba mu ñëwee dafa tëral yoon woo xam ne pour nga bokk ci maanaam da ngay jébbalu. mu jël exemple bi nga xam ne saaba yi ñoo jox woon seen bopp alayhi salaatu wasalaam ba alxuraan di ko tudd moom jébbal googu la jël maanaam def ko ab buntam képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci aw yoonam da ngay jébbalu jébbalu nag yàgg nañ ko dégg mais ne acte spirituel la bu yaatu parce que yow taalibe bi nga xam ne da nga ñëw di jébbalu si sëñ bi maanaam da ngeen di signé pacte boobu nag muy tax sëñ bi nitu yàlla ki am sañ-sañ maanaam dugg si ruu maanaam pour mën koo defar nit ki nga xam ne mooy yeggalee ca yàlla mission itam dara gënu koo metti ndaxte la gën a ndëbb ci doomu aadama gën caa am importance muy ruu kenn xamul fan la féete ci yaram kooku ngi jox ko responsabilité bu ruu tilimee mu setal ko kon kooku du n'importe qui kooku ku ñu war a defar la ku ñu war a jàngal la ku ñu war a yëkkati la ku xam yàlla ba mu jeex takk la war a nekk waaw kooku mooy yeggale ci yàlla te waa kër sëñ Tuubaa yi rôle boobu la ñuy joxoon sëñ Saliou Touré pour mu ñëw Thiès pour yeggale taalibe yi maanaam ca yàlla yeggale ci yàlla nag lu méttee métti la dafa laaj ay sacrifice si sa jëmm sa guddi sa bëccëg lépp loo ci noppalu dañ koy jël la ca gën am solo nga jox ko sunu borom bi di ko jaamoo ki nga xam nag moo lay yeggale ci yàlla moom moo lay accompagner parce que moo xam yàqu-yàqu yi moo xam pakk-pakk yi te kenn ku nekk nag fi lay jaarale parce que ci misaal ñun ñëpp bari woon na ñëw si kër sëñ bi muy taalibe bu mag wala taalibe bu ndaw dafa am ay jëf yoo xam ne ñëpp la ko sëñ bi boole bu liggéey jotee wala ndigal ñëpp a ko bokk sans exception wante kenn ku nekk da nga am defarug biir goo xam ne moom lay sëñ bi de defar goo xam ne bokkoo ko kenn ndaxte sunu borom bi ba mu ñu sàkkee dañoo wutale kenn ku nekk la nga man ak la nga tële boo ñëw si sëñ bi di ko jébal sa bopp itam maanaam ci situation boobu ngay ñëwee ci moom mu seet nag yow lan moo la yell ci yow pour ñu setal say taq-taq teg la si yoonu jub pour nga yegg ci yàlla noonu la ñuy yeggale ci yàlla lu métteel nag wante yegg ci yàlla itam étape rek la li ko gën a jafe mooy yegg ci yàlla ba noppi des fa kon yegg ci yàlla metti na wante yegg ba noppi des fa maanaam moo gën a metteeti te mbir mépp nag foofu la ne boo xasee ba yegg foofu nag ay cër ngay wut cër bu nekk nag ak nañ koy wute waaw wante ñun fii Sénégal wala sax ci dëkk yu baree bari dañuy jàpp ne nit ki bu ne yegg na ci yàlla rek dafay dem aras di dem ak ñëw di def ay kéemaan déedéet ki yegg ci yàlla
bu la romboon fii doo ko xam ndaxte du lu ñuy bind si jëm wala ñu koy wala muy feeñ ci ak colom dawalkatu jakarta bi mën naa yegg ci yàlla dawalkatu saret bi mën naa yegg ci yàlla du màndarga bu ñuy feeñal mais ay jikkoy biir la da ngay tàggoog lépp loo xam ne taq-taq la looy def da nga koy sóoraale sunu borom ba noppi nekk tegu ci ak njub muy li gën a jafe njub googu nag daanaka mooy soubassement bi boo ko xasee ba am li ci des lépp da ngay gis muy ñëw ndànk pa ndànk di ñëw ndànk pa ndànk da nga dem ba tànk boo fas yéenee jéggi bala nga koy teg da nga xalaat sama borom nan nga koy tegee boo demee nag ba yegg foofu ngay door a xam ne kat yow kat am na lu ñu commencé def ci yow wante yegg beneen affaire la waaw boo demee nag ba yegg du yow yaay yi wane sa bopp ndaxte su yor nekkatul si jëmm ki la yeggale moo lay wane bu jotee waaw cër yooyu itam ngay sàkku da lay jaarale fu méttee métti da nga dem ba dootoo tal àddina du tax ba tey ñu ne yegg nga de dadi da ngaa nekk ci yoon wi waaw wante boo yeggee sëriñ bi nga xam ne moo la tarbiya ba nga yegg du yow yaay wane sa bopp moom saa yu jotee rek moom si boppam moo lay wane waaw ñun nag ñaari dañ cee am beneen xalaat bu ne nit ki yegg na ki yàlla rek dafay am possibilité def ay kéemaan di fanaan aras di mag jëpp déedéet loolu moom ay cër la te suñu borom bi moo koy wàcce ci doomu aadama waaw wante lii ma wax mooy soubassement bi maanaam jub sa lépp nga teg ko ci ak njub wéeral sa taalibe parce que lan mooy ak taalibe mooy la yàlla bëgg nga nekk ca yonent bi la mu bëgg ak sëñ Tuubaa nga nekk ca lépp loo xam ne bon la wala lu ñaaw doo ko jege waaw boo ko defee rek maanaam yaa ngi ci yoon bi maanaam nan la lay defaree sëriñ bi ab sëriñ pour mu defar la da ngay takkook moom mu lay gis saa su ne ndaxte defar ci ak takkoo lañ koy defee te sëñ Saliou Touré bu lay defar da lay defar si ñetti pàcc dina defal ci xel defal la ci xol defal la si jëmm lu tax ñett yooyu parce que boo xasee ba nekk taalibe sëñ Saliou Touré maanaam foo dem da nga fay représenté jëmmam te jëmmam gi sell jooju gàkkul fenn kon ab taalibe fépp fu mu mënti dem ci àddina dafa war a nekk reflet sëñ Saliou Touré moo tax mu naan daal defar si ñett ci xel ci jëmm ak ci xol néew na nga gis ab taalibe goo xam ne sëñ Saliou Touré moo ko defar nga gis ko ci mbedd mi muy def affaire yu ñàkk fulla doo ko gis mukk muy def lu loolu te dina ànd ak personnalité boo xam ne maanaam kenn du ko yàpp ñëpp a koy wekk waaw parce que loolu itam maanaam bokk na ci ab liggéeyam te xayba boobu nekkoon ci moom mooy caractère tranchant boobu ñun suñu jamono
bu ñu masaan a xool rek ñu xam li mu wax. maa ngi fàttaliku benn bés damaa sol jëmput sol caaya fab benn njël daal di koy takk ànd ak waa njaboot gépp ñu dem ma ne damay ziare sëñ bi wante moom ma demee ba wàcc ba dugg sëñ bi damaa xool ba ma xoolee rek laa xam ne nii ma solo bëgg ko keroog laa ko gëj a sol waaw parce que day jëmm joo xam ne dafa bëgg ab taalibe dafa correct ab taalibe maanaam dafa war a nekk ku set koo xam ne ku ko gis maanaam naw ko loolu dafa bokkoon maanaam ci ab yaram kon ni ma ko waxee woon rek si njëlbeen nga du jëmm ju ñuy xam la nga gis ca moom wala la nga dund ak ca moom loolu rek nga ci mën a wax wante nag yow mi nga xam ne dangaa nekk ab taalibeem ànd ak moom man mën naa wax ne 43 ans ci ren ba ma duggee ci ay loxoom ba léegi génn ma ko mosuma jóg sama coobare bopp dem naa damay ziare bërin sëriñ bu dul moom parce que jàpp mas a jàpp moom lu ma mënalul keneen du ma ko mënal waaw te mi ngi may suturaal bu wér a wér a wér a wér a wér ku ma xam bu njëkk xam ma léegi la nga xam ne sëñ Saliou Touré suturaal na ma bu baax a baax suturaal na ma ci mbokk yi suturaal na ma ci dëkk bi suturaal na ma fépp foo xam ne nit dama faa xame parce que ki ñu xamoon bu njëkk ak ki ñu xam léegi maanaam dañoo wute ci defar googu itam maa ngi wax keroog ne toog naa ba presque am 38 ans mosuma xamee lan mooy liif ak laam bu ni téere bi mu dimbale ma di ma tette moom fa jàng fi ak sayit jàng fi alxuraan def tafsiru alxuraan maanaam ba mu jeex léegi ci xasaayit yi lay nekk di gëstu ak di ko traduire te loolu lépp maanaam ci ndimbalam la wante nag dafa mel ni nin ko xamee léegi ak nin ko xamee ba mu fi nekk ci Zaïr wute na dafa mel ni ay mbiram léegi dañoo gën a leer naññi ay mbiram léegi dañoo gën a fës lool maa ngi fàttaliku benn histoire mooy Xelkom bi ñu njëkk a demal sëñ Saliou Mbacké nga xam ne daanaka waa ñu demal Xelkom ba nga ñëw dañ cee teg 2 fan rek màggal Tuubaa ñëw keroog ma dem fa ziyaare ko ci waxtaan mu ne ma ñee de liggéeyu Xelkom ba noppi nañ ko wante fan yëpp maa ngi toppatoo oto bu leen jëli wante dafa mel ni dëkk bi dafa xat lool te loolu moom jaaxal na ma lool ba ma génnee ñaanal ma dama génn dem lijjanti 150 000 ñëw fekk ko ci biir fi mu toog mu ñëw nuyu ko nuyaale ko ak xaalis bi mu tekki ko ne ma lii ñaata la ma ne ko 150 000 mu xool ma ba si yàgg ne ma xanaa yow wàllu yu nga ma ne ko dama tiit ne ko man wante wóor na ma ne jamono jooju bu doon tey bu ma fa ñëwoon mu ne ma yow wàllu yu nga ma ne ko man nga ko bala may génn néeg bi nga def ma wàllu yu kon foofu kon kooku mooy sëñ Saliou Touré jërë ngeen jëf وجد برب